bu len mbir mi jaral rek nañu ko jaral ñu budé ñom daf len jaral te jaralu ñu nañu xolat suñu bop parce que liñu nekké jaamu yalla la défar sa réew assalamu alaykum sama gars j'espère que vous allez bien amadou ba nekatul candidat benno bokk yakar babacar jone journaliste mo xamle lu ni mel néna dédét bu abdallah jone la wa benno bokk yakar bëgg jappalé dé amadou ba mom dafa dakal ab tourné bu mu doon amal ci campagne électorale bi depp ci dakar ngir gisenté président de la république waxtaan ak mom ñu ne kon ndax loolu du moy indi problème bi am benen journal bu ñu tonet dal ni dedet amadou ba mom mo sakko dis président de la république ngir waxtaan ak mom ngir wa benno bokk yakar yi ni ko wacce ak bopam tok diko setan bañ ko jappalé ah lu ci mën ci am fan yi dañ ci xam lu ñu leer Ousmane Sonko mën na dugg ci urne yi voter ndax liko état bi doon topé ci affaireu diffamation wacc nañ ko bu mu retrouver wat éligibilité bu ande ak dogul yalla dan ci xam luñu leer waye alimtine mu ngi nan fi mu ne ni Ousmane Sonko ak Diomaye Faye du yag dara la wax danañ len wacc ñu genn manu xol ba xam Fatou Thiam dal mu ngi nan Amadou Ba n'est pas digne de diriger ce pays serigne bu ne tonet ci lang ga dal ne man juroomi million yi emploi mën na ko créer ci juroomi at bu ma nekké président Idrissa Seck nga doxal gaay nga dag di rir diko wut ci Pape Samb mbo mom mo ñew ci coalition Diomaye nga jappalé ko ah wa Khalifa Babacar Sall de ci Fall ñom Tierno Alassane Sall ñom Idrissa Seck ñom Ali Momadou Dia campagne baangi dox normal Yamba ju bari lañu japp ci kër Mbaye Fall trafiquant yi dañu daw bayyi 11 blocs de Yamba ci benn auto ben agent infiltré japp boutique ba ak ben way ju don def ci sans coxeur ci mbaju bari ñen nok jam sama gay ok ñu len mbir mi jaral rek nañu ko jaral ñu budé ñom daf len jaral te jaralu ñu nañu xolat suñu bop parce que liñu nekké jaamu yalla la défar sa réew